yaay deg bugoma damay setan tiktok bi ba ci yag rek sama yaram bi di daw sama set de poule yep taxaw ñep naan mam ndiaye savon ma gis xalé yi ma def profil ma xamne awuma sen fay waaji si lolé hmm bugo jé setay di mëna ko dox aduma si na neex lolu damay dem yoruma akuma la teureum yaay deg xalé yi ma def profil damay dugg ci tiktok bi di setan bu may setan sama yaram day daw barki sayidina muhammad xalé yi nga xamne ñom ñoma def profil te xamuma len musuma leena gis degantewuma ak ñom yoruma sen numéro téléphone xalé yi yow bo dé jaay dara sax taf ci mam ndiaye savon xalé dañu fier pour jël li nga taf mam ndiaye dugalat ko sen compte ñom mam ndiaye rek lañu top dawuñu dara xalé yoy dama leni sante di len gëreum comme chaque jour bu yalla sax mënuma wo ñep xawma sen numéro xawma fuñu dekk xawma fuñu tosaano marqué allah ji fallu mak mais sama xol bi day fex ci ñom tellement ka duma mëna wax ay xalé yu bax yo xam ci tiktok bi lañu xamuma ci kenn lélé ay nit tok ak seeni nawlé naan ñi ne ci tiktok bi mam ndiaye da leni fay xamuma len yalla rek mom mo jaraw cédé man duma fenn man awma sax temps bu may fene wala may souhaité kenn fleur ko xamni tay ji da ngay taxaw ci aduna nan mam ndiaye savon li wak li man awma lumay ragal awma lumay tit sama tiep kenn ni na lu ko lima fima ex man ma fi indi sama bop kon xam nga ni koku amul kumuy tit amul kumuy ragal kon tay yeen ñi nga xamni yeena may def profil xamuma len gisuma len deguma len ay nit tok ba wax ji di demat ci mam ndiaye ñune mam ndiaye xalé nek ci tiktok yep daleni fay fayuma ben xalé xamuma len donte beug mo for te dañ ma beug rek te yalla tax bay li ngay def bay page damay directeur beug rek mo for te beug dafa for ñu beug ma ma beug len mais xamuma len barki sayidina muhammad amul ben xalé bo xamni rek musna lek sama ñaat deureum comme lima waxon rek lay waxat man mam ndiaye savon ku yaakar ma liggey sama xaas ñak ko dila ko fay pour nga wax ci doomu adama barki allah ji fallu mbacke kat nga ponto man duma jël sama xaar diko fay kenn ndax xaas bi man mako liggey mako mom mako ñak te amul kuy taxaw ci adina ne sama xaaliss amul amul kuy taxaw ci adina ne ki fi mu ex ma ko fi indi mais comme lere dañuy jëw ba jëw bi ex ci yow yow tamit na nga am fulay tontu len ba ñu deg ko ndax mag mu jëw bu bis bu ñu waxé rek nit ki bu génné wax yow di nga xam yow ya mom wax ci waye do tok fenn ne wax ji mi wax man mako mom ndax jëw kan mom mëno buy dé day jëw muy sukurat day jëw bala nga dé sax di wax sa soxla bala ngay sukurat sa dernier mo jëw dañ la koy bindal né la dernier jëw bi jëw ko mu jeex mam ndiaye day fay xalé yi xalé tiktok bi daléni fay mo tax ñu diko duggal barki léru alcorane lima waxon ci señ bada rek lay waxat señ bada nak fi mu nekk yal nako fa yalla génné bayi nañ ko bayi nañ señ bada waw señ bada nak fi mu nekk yal nako fa yalla jëlé ki mom lay wax ki ne ma bayi nañ ko diko ñaanal rek yal nako yalla may guddu fan ak wërgu yaram té bu féké li moko duggal liñ koy tuuma lepp ni mom moko yobbu won mu bañ ca défat parce que nit ku nekk war nga jom ñu lay japp ci lu ñak fayda mais erreur mënul ñak ci adina té kasso nekkul donte kasso ku fa duggal da nga bon lélé nit dem kasso té bon yobbu ko fa lolou dafa jitu sa judd lolou dafa jitu sa judd kasso kasso la la wax du nit da fay dem ci adina diko fa jitu nit dañ koy bind sa dia yaay deg comme man nak man limay wax ñepp lay wax man dama part personnel man awma lumay ragal ci sama vie awma lumay tit awma lumay jaxlé bay jël doomu adama diko fay sama xaaliss pour ma yakal doomu adama buma ko néré def yal na ma yalla toroxal man mam ndiaye savon motax gisolen man so len setlo ben affaire kuma laal jeufru nga xam ma lutax xol bu rafet bi ma yalla may makoy andek doomu adamay xol bu rafet bobu nit du ko dind ci adina motax kuma laal bo len ko xole day jeufru après barki sayidina muhammad parce que damay andek doomu adama xarti sama tank tubay garti sama tank rayante and ak yow te yalla tax bes jot ah nga jël ay baram tuuma tek ko ci sama yaram bi day yak rek ma yalla damay atté ak yow duma def lu bon duma wax lu bon duma fekke fuñ koy defé duma yak doma ma page do dem ngir yalla may ma direct li nga may def duma ko nak duma xam lu may wax won na yalla non non li ngay wax baxul ni ngay def ni baxul damay direct tay billahi sama xol bi neexul bak serigne pall yaay deg sa liggey
da ngay xamne liggey liggey dafa metti nit bo liggeyé sa xaliss war nga ka duggal ci lenen ay new di doole ay jaq wala dara mën nga ka duggal fofu may na la sabbe yaay deug waye ay pa taxaw di nan diw day yak ay doomu adama bu mu ñëwaat ci mam ndiaye savon déranger wu mana déranger wu ma lu toll ni tarafatal ay déranger wu mako man mam ndiaye savon déranger wu ma mais dama leni wax rek na len man mam ndiaye savon duma wax lu bon duma def lu bon sama xaliss bi yalla may ma kuma ci meuna dimbali nga bokku ci dama lay dimbali ku ci wara lek ding ci lek ku ci warta lek do ci lek ku ci warta lek nga lek ko riba lay don ci yaw mais duma jël sama xaliss diko fay ben doomu adama muma yakal doomu adama barki serigne fallu mbacke duma ko def xol bu rafet bima ande ak doomu adama motax luma way def day yag mba mu new way dang ko gis barki serigne touba mbacke so len wedde lima xol len li fi joto xew lepp amul sa xaarama dem te ñew ndax ne tay mëno gok pom di genn ay nawé yalla xol lay fay te man mam ndiaye savon yalla damay fay sama xol par force ndax li yalla digle lepp ma ngi ci dimbali doomu adama fekk fa amul dara nga def fa dara fekk nit ko sonu nga dimbali ko jël ñi nga wara dimbali man kuma wara dimbali rek lay dimbali ñima warta dimbali duma len dimbali moy ñi nga xamni dañu top sen nafs bakkan ñew fi ñaan la tay nga may len suba ñu jall ci leneen ñaan ma tay ñu may la suba ñu jall ci leneen non non sama xol dafa rafet man xamna ni sama xol da rafet keneen kuma sédal leneen jamais fou yaay deg mais dama leni wax yeen ngeen arrêté xalé yi def ma profil yeen nañ ci direct bi budé meus na ci wo kenn téléphone yalla na ma yalla ray barki sayidina muhammad xalé yi def ma profil duma dégganté ñom xamala la leen mëna duggu seen commentaire bindal leen love mënuma sax bind love la leen defal mbaama defal leen ay cœur mënuma bind duma leen wax dara xalé ñom ñoma bëgg rek ta yalla tax kay yow kay sa bay bu doon wax do ko ne nopil yaay deg xalé yi suma len rombe ju dugal mam ndiaye man damay jek ci sa man ni lan la len defal ni lan la len apporter ci sen vie ni lan la len apporter ba tay ñu taxaw ci aduna bi rek taxaw rek ci mam ndiaye savo lu len mam ndiaye savo def mam ndiaye xolé lé day def yenen connerie yo xamni day leer ne teggu ko fenn xalé ne bëgg nañ lu ci way man bakuma en va mako damay def luma saf xalé yi duggal ko lu ci way man xalé yi ñoma bëgg xalé bi gëna ndaw la la wax ki am 2 ans soko tek so si joy boko tegalé wo so mam ndiaye savon mu nopp wa lu ci yaa lu ci way man dara nak xawma lu ci way man nak dara nak xale bi joy ne ko mam ndiaye savon mu nopp li xale sama buntu place bi dama xam fa lañuy jugge xawma sax fuñu dëkk yaay deg xawma sax fuñu jugge joma diw bu ma